initiative bii nga xam ne tey Sénégal bu ñuy wax tekki nañu bu mu njàngi tey la défi bi fi am mu war ñu ñun ñëpp jullit yi ak ñi bu bokkul sax jullit nekk ci li nga xam ne yàlla daf ko rëbb muy góor jigéen suñu réew nag ñun ñoo war a taxaw ñoo war a yeew suñu ndigg ñoo war a défier député yi ne leen lii nañu dugal projet de loi bi dindi fi góor jigéen ak ñu niroog moom ndax lii tey wane na ne ñëpp ànd nañu dindi fi góor jigéen te ñun ñëpp a war a député yi nañu taxaw takk seen digg défier état bi wax ko woote loi bi ñu dindi fi góor jigéen dañ fi dindi góor jigéen ndax amul fi place loolu mooy criminaliser ko criminaliser góor jigéen dañuy jóg day yàq jikko suñu doom yi gàcceel la ñuy gis góor jigéen ci kaw ak la muy dox jël na ci yàlla musal war naa ñu dinaa ko ci loolu di accompagner ñëpp allahu akbar allahu akbar allahu akbar góor jigéen dafa jóg dañuy wote loi bi salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi kàddu gi jarul a guddal nii la na dëgër nii la na dëgër suñu gouvernement yi xëy na sax bëruñu waaye dañoo liibarul ñoom ay département dong lañ ci gouvernement moo jàpp ma ne parce que ganam ma nga koy fajal boromam li ñu naqari ci réew mi ñun ñii ñoo ko mën a faj nii la na dëgër bu fi ngóor jigéen am bu fa avortement médicalisé am na fi ko jógee bu lay neexee mu jëlee li yéene moom réew mi ku fi nekk yéen a ko fal ku ngeen bëgg mu jógee fi mu jógee fi na dëgër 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 a dëgër na dëgër a dëgër a dëgër na dëgër a dëgër a dëgër takbir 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 إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر لا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر السلام عليكم ورحمة الله kooku dafa wax ne peuple su décidé dara yàlla da koy fekk si dogal ko bu ngeen décidé na ngóor jigéen du am Sénégal du fi am incha allah kaddu bi ma leen di wax mooy ñu ngi dëgmal ay élection bépp parti politique bu ñëw ci yéen laaj leen ko lan nga préparé def ci ngóor jigéen ku ko nanguwul criminaliser bu ko kenn woteel ku nanguwul a wax lu leer ci ngóor jigéen bu leen ko woteel ku nanguwul a wax lu leer ci ngóor jigéen bu leen ko woteel ku nanguwul a jàppale ci ànd sàmm jikko yi bu leen ko woteel ñaareeli kaddu bi maa ngi koy wax képp ku ñuy seetaan ci réew mi ci région boo mën a nekk département boo mën a nekk arrondissement boo mën a nekk na nga ñëw adhéré wu ànd ak sàmm jikko yi ndax bare ngeen yéen waa Sénégal ndax bare ngeen adhéré wu ànd ak sàmm jikko yi bépp mouvement boo xam ne sëñ Mountakha mu ngi ci biir sëñ Babacar ci Mansour mu ngi ci biir sëñ Mahi Niass mu ngi ci biir Medina Baye Niass Léona Niassène Ndiassane Layène association islamique yi ñëpp ngi ci biir ku duggul ci biir da ngaa tardé yéen ñëpp na ngeen adhéré wu ci ànd sàmm jikko yi incha allah beneen kaddu bi may wax mooy affaire ngóor jigéen mënut am Sénégal te du fi am li jot a am nag dañ koy corriger parce que ñun ñëpp seet nañu suñuy permis ñu ngi ci def genre te genre fu ñu ko wax ci Sénégal ngóor jigéen lañ bëgg a dooleel loolu nañ ko dindi ci permis yi ñun duñu ay góor jigéen ay jullit lañu beneen bi je suis fier d'être sénégalais tey mbooloo mi bu ko Cheikh Amadou Bamba gisee dina kontaan bu ko Alaaji Malick gisee dina kontaan bu ko Cheikh Omarul Fouti bu ko gisee dina kontaan dina xam ne yéen mu jéewu leen puso réew mu jéewu leen puso bi mu réew ngóor jigéen na fi jóg na fi jóg na fi jóg wasalaamu aleykum wa rahmatullah